ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. honorable député ak responsable yi ñu àndal yëpp ma ñëw en tant que doomu daara ànd ak waa Modep ci njiitu sëñ Thioro Mbacké bi nga xam mooy président départemental bu Mbacké di demoon fii ñu ngi nuyu waa Kéré Mbaye yëpp di ñu dem ci nuyoo boobu Serigne moom Mor Mbaye bi nga xam ne ku ko xam ku ne xam ko engagement ci projet bii di projet Pastef mu ci wax guddi di ci jëf lépp lu mën sëñ Thioro sànq mi may wax ne ci parrainage yi jàll li mu am solo la ci bare nag jël ko jëbal ko mu yóbbu ko ci barra bi kon loolu day wane engagement may wax ne Ousmane Sonko li ko yàlla defal mooy lu mësul am mu inédit mooy sëriñ daara yoo xam ne kenn mësul xam sëriñ daara yu jëm ci wàllu politique mësul am dañoo jàppoon ñoo xam ne rek seen ay daara rek la ñuy res luñ leen teg ñu nattoo ko kooku demee noonu damay wax ne sëriñ daara yi ñooy première victime ci système bi nga xam ne moom la ñu war a saase ndax kenn mësul leen a sowaar ci dara kenn mësul leen limaale ci dara kenn jàppee leen dara yëpp nag bi ñu nee ba xam ne kii ñëw mu Ousmane Sonko mu sell mi jël leen teg leen ca kaw jàpp ne ñii képp ku bëgg a defar réew mi da nga leen war a jiital da nga leen war a boole fu ñuy xalaatee loolu moo waral ñoom ñëpp ñoo njëkk a jóg 2014 ba mu départ la ñu départ bokk nañ fu ñu yàlla wan leer gi nekk sëñ Ousmane Sonko moo tax ñu njëkk a bëri topp ko ànd ak moom kon ñu ngi leen di wootee maanaam boo xam ne bii bëgg nga Sénégal suqali ko Sénégal leer projet bii nga xam mooy projet Pastef Seydou Ousmane Sonko joxoon bi ñu Diomaye Faye mi ngi nii moom dañ ñëpp commencé ànd fas ko yéenee wooteel dañu fexe ba campagne bii boot naa boot yi am solo lool ndax ñu si daal di gën si tamit jël mooy bu ñu indi combat bi ba nga xamante ne si ñu ko jot na ñu nangu ci bu ñu koy def boot naa boot donc téeméeri gën ak naa ngeen ko Touba dañ koy dugg bu teg tudd di ko si jël ay spécimen ngir bëgg ñu war a fay jël nañu ko incha allah jërëjëf moom mooy kàddu am na solo ñu ngi defee seen témoignage dañoo jàll ci Mame Ngor mi ndax xam ngeen ne le président Diomaye Faye dafay jàll ci parrainage citoyen te Touba def liggéey bu am solo Mame Ngor mi bokk na ñoo def élection yi fële ci commission de parrainage pour commune bu Touba mu nekk jàmbaar ngeen may ko loxo bu baax a baax léegi nag ki ñuy bëgg a jox kàddu gi mooy le directeur campagne bu commune bu Touba muy Mouhamadou Lamine Bara Lo mu ñëw ak yéen ci programme bi nga xam ne moom la Bassirou Diomaye Faye di proposé te mu jëm ci kaw gi jëm ci mbay mi te ku wax kay gi xam ne ay dëkk la boo xam ne dañuy bay dañoo bëgg di bay nawet di bay noor. waaw. Mouhamadou Lamine Bara Lo moom mooy jiite Mouhamadou Lamine Bara Lo nekk directeur campagne directeur Touba. tàcc leen ko may leen ko loxo. à vous la parole. may leen ko loxo. asalaamaaleykum waa Kéré Ndaw. waa du koor gi dina ne jàpp. waaw tàcc leen waaye ba mu xam ni koor gi jàpp leen. léegi am mbégte bu rëy teew fii tey jii ñuy waxtaan ak yéen li ko Pape Ngor waxee jàpp naa ne fii coalition Diomaye président moom Kéré Ndaw. waaw. jàpp naa ne le 24 mars incha allah nii nga defoon ci élection commune yi def ko ci législative yi tey da ngeen am ndam lu gën a rëy incha allah rabbi. coalition Diomaye nag da leen di delloo njukkal. est-ce que xam ngeen coalition Diomaye nan la leen di delloo njukkal est-ce que xam ngeen coalition Diomaye nan la leen di delloo njukkal. laaj nañ la ko. li mu leen di delloo njukkal mooy liggéeyal leen. liggéey moom la leen coalition Diomaye di delloo njukkal. président Ousmane Sonko dafa porté benn projet yéen ñëpp ngeen gis ni mu demee tey jii Bassirou Diomaye Faye porté projet boobu ñu war kaa fal ñu diriger Sénégal boo nee Diomaye Faye nag da nga naan doomu baykat boo nee Diomaye Faye da nga naan ku xam dëkk kaw waaye boo nee Diomaye Faye da nga naan nit ku dëkk moo tax ci programme président Diomaye Faye ñu jël lu bëree bëri teg ko ci agriculture ndax boo nee
ne mooy liggéey bi nga xam ne moo ëpp ci dëkk kaw yi waaye tamit boo nee agriculture ne mbay ne mooy liggéey bi nga xam ne Sénégal bu bëggee jëm kanam faaw ñu def lu bëree bëri faaw ñu dooleel mbay mi ndax kat Sénégal bala nga ne naan dafa loolu lañ bala di wax waaye bala ngaa dund da ngay lekk bu baax a baax a baax bala ngaa def dara sa njaboot dañuy lekk bala ngaa jàngi sa njaboot dañuy lekk bala ngaa wér gi sa njaboot dañuy lekk waaye bala ngaa am indépendance am souveraineté nga xam ne beneen dëkk du la takk chaîne di la dëri da ngay mën a am sa bopp te loolu day commencé ci agriculture moo tax li président Sonko bëgg ko li mu bëgg te Diomaye bëgg ko ci mbay bi lay commencé te loolu kay ne loolu am na ci place bu rëy waaye tamit boo nee da ngay jàppale dëkk kaw yi fa lay commencé tamit mooy jàppale jigéen ñi suñu yaay booy ci wax léegi wax na ci wàllu financement yi ba bëgg a xamal rek ne suñ coalition suñ yéene ci dooleel économie dafa nekk lu yaatu te boo bëggee dooleel économie foog nga dooleel ñi yëngu ci économie nan nga leen di dooleelee mooy organiser seen liggéey ni ngi leen di dooleelee mooy fexe ñoom ay financement yoo xam ne nag day wuute gi tàmbali gis mooy financement yoo xam ne boo ko jotee bala ngaa liggéey bay fay nga perte la ngay liggéey financement yi ñu bëgg banque de développement yi ñu bëgg outils yi ñu bëgg pour accompagner économie bi dafa nekk outil yoo xam ne la ko tax a jug nekkul def bénéfice la ko tax a jug mooy nit ñi bëgg a liggéey mën a liggéey incha allah rabbi loolu nag boo leen ko déggee ngeen war a xam ne lépp dafa jëm ci yéen ku ne da ngay jàpp dëkk kaw yi tamit foog nga jàppale sunu jigéen ñi foofu foog nga taxaw lu yaatoo ndax boo ñëwee suñu dëkk yi Sénégal yëpp laay wax waaye dëkk yi da cee raw di nga gis ne jigéen ñi ci sant sonn nañ lool sonn nañ ci wuti ndox waaw sonn nañ ci liggéey yoo xam ne liggéey yi doole la waaye sonn nañ tamit ci ay déplacement yu méttee moo tax ku bëgg a jàppale Sénégal bëgg a jàppale réew kaw da ngay jël lépp loo xam ne jigéen ñi cee dugal loxo te sonn sax nga fexe mu yomb loolu moo tax programme moom président Diomaye tourné jublu ci nit ak nekkinam ci wér-gu-yaram ci njàngum xale yi ci waajal xale yi ak ndaw ñi ñu mën a amee liggéey ba nga xam ne bu liggéeyee dañuy am ñu futurloo keneen ndaw nag moom Touba soreewul ku xam Touba xam ne dëkk commerce la ku xam Touba xam ne dëkk économie la waaye li président Diomaye am ci programme économie bëgg Bawol gii nekk foo xam ne bu ñu nekk économie Sénégal Bawol ji ci bopp Touba Mbacké am ci rôle bu rëy waa Kéré nañ xam ne waa Kéré Ndaw dañ xam ne rôle bi Touba war a joué taxawaay bi war a am ñoo Kéré Ndaw ñoo ko dara bokk incha allah rabbi bu ñu nee jàppale suñu commerçant yi jàppale ko suñu opérateur économique yi ñun ñu def ak ay industrie ay usines yu xale yi war a xëy ndawi Touba ak ndawi Kéré Ndaw ñoo ko dara bokk. waaw kon nag li des mooy lan incha allah rabbi le 24 yéen ñëpp xamee ngeen carte bi. boobu noonu bu baax bi xale yi nag yéen ñu gën a xamee ba leen demee wala leen ko seen yaay wala leen ko seen baay wala leen ko seen waa kër nga xam ne incha allah le 24 bu ñu demee ñun ñëpp ñu jël ko dugal ko ci enveloppe yi dugal ko ci mbay ngàtte yi ba buñ tàttee buñ liinee carte yi bu guddi gaa ñu xam ne Diomaye gañ na bu baax a baax a baax loolu mooy sas bi te am nañ ci yaakaar bu rëy di leen sant di leen gërëm di leen mastaw ci koor gi waaye lii lépp nag génne la ak yaakaar. macha allah. Basile moom boole woon moom Basile mais rafet na waaw dëkk bi nag lépp bay non garaawul dama taxaw bu ñu jógee foofu dëkk bi tamit lépp bay la ndax suñu ñetti jàmbaare la xewoon ca tur wala jàmbaare yi dégg na waaw ndax booba ku ma sa dégg façon ñuy xotti bu fekkul ngay jël réseau amul appart ndax booba tubaab bi rek yow may jaar keroog bu tubaab bi ne tubaab bi di dee di nga jël jàpp na instant maa ngi keroog bu ñu ñetti jàmbaare yi da ngeen di bàyyi seen tubaab
Kon bu ndaw bu ñuy wax Macky Sall judd après indépendance ñun nangu ñu suñu kaw bopp yi. na balaa tàggoo kuñ toroxal ñu bañ ne topp. kon bu ñu liggéey ci dëkk bu mel nii nga xam ne bañ moo ko sos jëlu ko sax muy wax te xam ne saa mbokk la. waaye comme nag programme moo ñu fi ma bëggoon toppal leen tuuti ci programme bi am beneen message boo xam ne nag caméra yi laa koy sànni pour fi mbokk yi li lay nekk ci Dakar. waaw xam ngeen ne man damaa wax ne programme bu dul programme Sonko ak Diomaye du ma ko jàllale ndax boo ko jàllalee mën ngaa dem ba jënd jamono nga ne leen mu doon te loolu laa dem programme mu Bassirou Diomaye Faye bii dafa am lu am solo loo xam ne kaw dee ko tax a jóg te li ma waxoon dëgg nag boo xam ne moo war a doon président boo demee kër baayam fekk ñu takk sareet ba ca garab ga soo demee kër baayam fekk yaayam di foofu tere wala muy wol wala muy soq dëgg xam nga ne kooku su jëlee réew mi am na lu bàyyi lu am solo ñu dëkk ci kaw programme am li ma ci gën a neex man mooy taxaw bi mu nar a taxaw nga xam ne benn dëkku àll élève dafay jànge dootuñ jànge ci dóor wala ab laaj loolu dafay jeex ñaareel bi ñi nga xam ne dañoo toll ak diggante ñu war a wasin li ñuy wax césarienne su boobaa dinañu wut ay ambulance médicalisée yoo xam ne lu àll sori sori boo ko soxlaa war a mucc ambulance bi mooy ñëw ñu def na ci ñu tële ci jàmm problème bu jigéen ñi ak problème bu ndaw ñi féete na doon mais France boo defee na affaire su ma demee léegi ndax ma naan bu ma ñëwee France dañuy wax ñu ngi doon ndax yow yaa wax waaye fii Sénégal lépp lu ñu fi liggéey te nar ko lu mën a nekk la ndax mu lam il faut xam ne port de Dakar bii bëccëg bu nekk dina génne 4 milliards francs CFA avant que ñu ñëw port de Dakar 2 milliards la topp ci ñu daan génne waaye dafa am benn directeur bu bees bu ñëw ne leen nag woo jërëm yu ndaw yëpp ne leen nañ xoolante ci bët damaa bëgg ñu liggéey te bàyyi caaxaan yi bis bu ma ko waxee bis ba ca topp la affaire bi ko 2 milliards yi topp dem ci 4 milliards waaw kon bu ñu amee président bu jub mel ni Bassirou Diomaye Faye président Ousmane Sonko ne ci wet bi waxuma la pour 10 milliards 4 milliards di ko génn waaye pour 10 milliards mën na faa génn te waxuma la 4 milliards yi may génn nii buñ ko delloo woon ci askan wi ku feebar dootoo faatu ci couloir hôpital yi beneen bi may wax mooy bëgg dem benn jigéen bu mag leen sax ndax ma dam ne ma lambaay xam naa ne feebar faj ko doo fay dara su mënta nekk ma ne ko yàlla mënul lépp pétrole la gaz bu jub ku ko yor jub mën na lépp mu ne ma waaye man li mu bëgg mooy bu feebar ñu faj la door laa fay sëñ bi da ngay accident sax tànk bi tàppet ñu teg leen ci buntu hôpital bi naan ana ay moo xam ci leen xaalis wala duñ ko dugal waaye lépp loo xam ne daanaka Sénégal rek ñun réew yi nga xam ne sax ñoo leen ëpp doole Sénégal rek ngay gis daanaka bu ñuy bàyyee koo kii jalis sëriñ bi xoolal jalis ñu mettee nit koo xam ne sëriñ bi dinañ chance bu deret ñetti yoon ak médecin mën a jàkkaarloo yow naan la fay ma xaalis waaye sëriñ bi ñu ngi ay criminel beneen bi may wax li may wax maa ngi koy dox maa ngi koy wax leader yi nekk Dakar lii lay war a soli li ñuy def lépp baax li ñuy def lépp baax mais maa ngi leen di ñaan ci njëkk nañu dem ci kaw bi comme ni ko monsieur Touba di defee. waaw ñu bare ñu ngi naan mokk na waaye foo amul courant mënuñoo gis Bassirou Diomaye Faye foo amul rajo amul télé mënuñ koo gis kon ñun ñooy ay tànkam di ay loxoom ñu war a dem mokkali ko te nag kaw gi dafa am na ñuy def te nëpp leen bay def boo ñëwul dañ naan la kii boobu ñu faale wuñu teguñu fenn ñëwul kon duñ ko wooteel toujours tamit ngeen dégg baat bu gaaw ñu koy wax naan fépp moo ko déedéet gis nga ñii fi nekk ñoo yor alal ji ñoo yor lépp
nañu bàyyee wax fépp mokk na baat bu ma xelal ñoom ndax maa gëstu ñu ne lu màggat dese aw melo moom gëmale ñu nañu xam ne lu bon am nañu leen bëgg te ñu bare aussi tamit bëgg ñu leen bu baax tey nañu xam ne ñu li ñuy déggee ci ab système da cee bokk te système bi da cee bëri ñoo xam ne dañ am ay intérêt kon ku tëddee nelaw pour fal ko si Diomaye Faye yow yaay def erreur bu rëy nit ñi bëgg nañ ko programme bi leer na nit ñi wóor nañ ko waaye nag dafa am leneen lu des mooy ñu génn Ndakaaru gis nga boo tiimee ab sopp di ko dëpp bis boobu laa mu teg sa loxo rek ba xam mokk na am déet soo xoolee nii ci biir rek mën ngaa yaakaar mokk na fekk garawaay gaa ngi ci biir kon maa ngi ñaan nag mooy ci posté bu baax ñu dem ci dëkk yi gën a koy di gën a riplé ñu wax ak nit ñi loolu am na solo trop bu dee mokk am na grande ville ñoo gën a mokk ndax dañ koy gagné 100% te même chose bi amee dañ daaw man comme daaw gagné comme gën a faible la njëkkee muy côté Mbour côté yoo xam ne nga ñëw kon ñun bi ñu ñëwee rek jërëleen bi li ñu waroon def mooy fi nga xam ne xaw nañ faa fekk ñu dem boo xam ne Sonko kenn bañu ko bu umbulee ko am waaye sax boo xam ne parce que ñun ñii yàgg na fi kooku parce que ñuy wax leneen man nga ma xam dara ci moom doon nañ ko gëtti jàpp ko xam ne kii moo gën ci lii développé réew mi ñu ne ko gëtti te heure bu ñuy wax ci ñoom li ñu naan nanga laa sali wala ni ngay wax dëgg boobu waaye ngeen ngi ne ci moom dëgg bi ne ci moom ak nguur gi ne ci moom ñun pour géewul kenn duñu wax kenn ngir yàlla lépp lu ñuy seen ci ñun suñu borom ñu ko def ndax sama la ñuy dund waaye kii heure bu ko tajee exploité ko def ko sa bopp réew mi jafe-jafe yi nekk réew mi yëpp a jeex te bu ma tegal xam ne waat nañu suñu góob nag jëli suñu tàntante yi ay wax falu nit ay wax falu nit ay wax falu nit nañ jëli tàntante yi su bis baa ñu woote dem sa kër bu ñu la taxaw wala ñu sàcc la loolu la lay wax diggante bi ngay dem ne ndogu ji lu ne mën naa xew woote leen toog ci xew ñi pour wàññee seen naqar na dule képp koo xam ne màggal Tuubaa nga naan lekk ganaar wala nga naan ñu neex ñii pare wuñ pour ngeen am suñu baax dégg nga mën soo bay mu woon ñun rek ba leen fay sàmm bi ñu waxee appuyage bi daa war leer soo amul njëg nga jaar ci suuf kon ñii pare wuñ pour ngeen bokk ci réew mi dafa am ko yàlla bindee te ba suñu Diomaye Faye bokk ci lay jëlee réew mi ku bokk ci yam bu rëy doo gis sa wàll ku dëkk bu sori doo gis sa wàll yaa ngi may dégg baax li ma la wax ba suñu Diomaye Faye nag dafa ñëw ne li ñëpp bokk na ci ñëpp jot te bu ko waxee war ngeen góob ndax ba ngeen dëkk ci àll ba la dëkk yor nag layu bi ngeen yor inde yor ginaar yi sax yor faree tam takk ko ci garab gi day noor ci dem dëkk ñoo leen doon def ci àll bi boo góor leen doon salaamaaleykum wa rahmatulah ñi ngay nuyu ñëpp te dem siyaare baax a baax a baax di kontaan baax a baax ci rek yi di coalition Diomaye 2024 ñu sant mboolem ñi nekk ñëpp te dem siyaare di jëlee ci siyaare nag suñu sëriñ Cheikh Thioro Mbacké nii di ko naajee ba seen Touba ak Touba Baye di nuyu baax a baax suñu Mbacké di nuyu Soy bu Lambaye ak suñu Mbacké si biir ñi ngay siyaare ñëpp man maa ngi wax ci kàddu seen yi nga xam ne ñoo nekk fii nii ñi nga xam ne nekk fii nii li ñu dalee dañu yàgg na dañu ko waxee ñu ko sax ci 1915 dañu yàgg 102 ans ba tey dëkk mel ni mu mel kon xam nga ne ñàkk ay nit kon moo waral lii nii ci ñàkk nit kon yooyu nag ci lañ gisee président Ousmane Sonko ak li nga xam ne ko dox ci réew mi ñu jàpp ne kii nii mën naa suppi dëkk bi kon loolu moo tax ñu ñëw nag mu tànnal ni ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Faye kon yéen ñëpp da ngeen maa siy dox Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko. Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko. Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko. kon nag Sénégal bi mooy ànd fa de noo ko simile. waaw xam nga président Diomaye Faye premier tour fii may ñi koy naan ci si kaw ay dëggal nga xam ne mooy bàyyi ci dëkk bi nii waaw kon li nga xamante ne li ngeen gis nii dëkk bi sëñ bi si programme bi ngeen boole ci loolu ak ay ndaw yu bëri ndax muy gis dëkk bi ñu gis nii ay sant ay jeunes ñoo fi nekk waaye ñëpp dañu bàyyi nekk fii dem leen Dakar wala sax ñu ngi fii xam ngeen ne suuf su bëri dëkk bu bëri ko am ñëpp daw ko ñëpp daw ko Dakar ak ay jiw ba ñu mu waral kon
kaam ñu ngi leen di xëy ñu baax a baax a baax a baax ndax dëgg ay centaine de sëñ bi nekk wallaay li ngeen di gis lii dañ ko fuuf ñëpp a ngi Dakar ndax lan ñàkk ay jiw ban ak ñàkk ay programme ak gouvernement yu baax kon nag loolu noonu ñu koy laajte wax ndaw yu baax a baax waaye xel ndaw yu baax a baax a baax te xam ne fii dëkk bi loolu la ndaw ñi ngi Dakar waaye ñu engagé nañ président Diomaye te ñëpp doxal nañ seen jiwaat te ni ko fii Diomaye ñun ñëpp fii Diomaye man mii fii laa la wane waaye sama jiwaat maa ngi ko wane ji ci 2023 gi pour wane wane may ñu ngi nii waaw may wane kon nag soo koy kaw yow ay kaw ñu naan moo leen ni ñu ngi jaaxal ñu ngi dëgg kon kon nag di nga suñu soxla ñu rek ci yoonu bi soo ko ay taalibe waaye ay taalibe soo ko lay àndal soxna su am fula su am fayda nekk doom dëkk bi muy soxna Maymuna Njaay soxna Maymuna Njaay dañuy jox kàddu gi xanaa fay am fula Njaay ma ne ko kàddu soxna Maymuna Njaay nee na xam mooy soxna May moom nee na moom moo ñëw dugg soxna May soxna Njaay soxna Njaay Maya dañoo soxla ku leen suqali daaw bi
victime mën nañ cee juddoo bu màggal jotee ndox duñ ko am xoolal village yi lu mat ñeenti village bu juróom benn forage lañ am duñu am ndox courant bi doyul sonn suñu xale yi bu ñuy jàng sonn ñu ngi ñaan délégation bu mag bi ànd ak mbokk honorable député Serigne Cheikh Oumar Mbacké Serigne Assane Mbacké ak honorable député Fallou Mbodj ak ñi nga xam ne ñoom ñëpp lañu liggéeyal amul ko di daal amul dara ñun bi ñuy ñëw léegi yoon bi boo xoolee sax da ngay réer ndax tracé bay amul leen yoon amul leen dara su leen amul sonn bu xale yi ñu jàng di sonn loolu jéeg nañu jóg nañu ndax président Ousmane Sonko bu leen kenn jox dara xam nañ politiciens yi ñuy doxee ci diggante Mayel ak diggante Kéré Mbay ak Kéré Ndaw bu élection jotee mais bu ñu leen joxee seen i xaalis lekk leen ko bu ñu leen joxee ndox naan leen ko bu ñu leen jox jël leen ko te xool militaire bi bu baax moo leen di jàppale ci li ngeen bëgg ci baykat yi ak ci jeunes yi ak ci femmes yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala
bi nekk action bi rek moo doon commencé moo tax xaabaar boole maa moom war naa am 2 jours yoo xam ne wóoru ma ma defal ko di woo leen fekk comme maa jiite association des anciens élèves jamono 2015 2016 ñëw bravo bu wax soxla ci mandat première dañuy naqari liñ àndoon ak yéen ànd ak xale yi yëpp. waaw yéen ñoo ko ak tuuru may leen ko ak tuuru may leen ko ak tuuru. tey moom jàpp naa ne mag ñeent ndaw ñeent ñëpp pour ne nañ ànd ak yéen ànd ak sëñ Cheikh Diallo mi waaye ànd ak Mame Gor Gueye. tàcc leen di waay. ba ñuy def ca xoolee ñoom ñoo ànd ak yéen ñoo àndoon waaye ba tey jii dañu continuer ak yéen di leen dalal di leen wax ne bismillah fii moom incha allah nañ defoon rek la ñuy defaat dañoo gañoon naka njëkk dañuy continuer rek di gañ incha allah jërëjëf ñu leen dalal di dalal seen xel di leen wax ne ndam rek ndam rek ndam rek kay du baax la bii la ndam rek. waxal bu baax li ñuy taal lépp a seer li ñuy taal lépp a seer sama fan yi taal wax a waay li ñuy taal dafa seer ceeb dafa seer diwlin dafa seer li ñuy taal lépp a seer tàcc leen sama fan yi taal taal. waaw asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk si turam ak santam di leen doon bu baax nag fii ci Kéré Ndaw di wax ne kàddu yi ñu gudd lool ndax fii kenn ku nekk xam ne jafe-jafe yi fi nekk jafe-jafe yi mooy dund bi seer nag comme ni ko foo naataango bi waxee léegi. waaw waaw li ñuy taal man lépp a tàllaa seer. sax li ñu taal li ko seer. dama ko mën a changé koo xamante ni danañu indi loo xamante ni lépp dina yomb ñoo ngi lay dalal bu baax nag di leen jaajëfal di rafetlu banque yi ngeen fi liggéey di xam ne Kéré Ndaw am nañu jafe-jafe yu méttee méttee métti ñun jigéen ñi soxla nañ ay financement yoo xamante ni war nañu cee dimbale pour ñu mën a développer suñu gox bi. kàddu boobu moo la koy may. yoon baa ngi nii. kàddu boobu moo leen koy may. yoon baa ngi nii diggante Ndindi ba Kéré Ndaw jaar ñett. kàddu boobu moo leen koy may. te plus de 800 élèves ñooy jàngee fii ci école bi. soo ay jafe-jafe yu métti xaalis santé baa ngi nii ex amul yenn équipement yoo xamante ni mën na fee jëfandikoo suñu soxlaa fekk dañuy dem fii ba Ndindi di fi fajoo te am na ñoo xamante ne nii am na ñoo xamante ni bii xale la ñoo xamante ni dana ñëw faj fii ci gàllankoor santé bi mais moyens yu ko fajee moom lañ amul. ñoo ngi nii am nañ bii benn forage boo xamante ne nii en PS la woon booba lañ ñu ko xañoon ba nëgëni siin te xam nga ne ku wax dëgg wax ndox. waaw waaw. léegi nag su leen jàppalee ba ngeen falu ñoo ngi leen di wax ne lii tamit ñoo ngi am ñëpp ngeen jàppale ñu ngi yéen itam. incha allah. jaaroon ngeen fi ci élection yi député yi am na kàddu yu njëkk joxante woon ak yéen. waaw. bi ngeen demee assemblée ñu ngi koy dégg suñu tur. tàcc leen lool lool. kon nag ba tey bu ñu jox ak jigéen ñi ki ñu bëgg a jox mooy Soxna Boussa Ndiaye Soxna Boussa Ndiaye nag dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo doon jàppale Birima Mangara boo xam ne Birima Mangara léegi dafa ñëw ci coalition Diomaye Président kon Soxna Boussa Ndiaye dafa ko tudd mu wax ci pour jigéen ñi wax tamit ci engagement bi nga xam ne moom la le président Birima Mangara am ci wetu coalition Diomaye Président. tàcc leen ko tàcc leen Soxna Boussa Ndiaye. tàcc leen Soxna Boussa Ndiaye. tàcc leen Soxna Boussa Ndiaye bu ko Ndiaye ñu wàññeeku tàcc leen ko. Soxna Boussa Ndiaye bismillah. asalaamaaleykum ñu leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen wax dal leen jàmm fii ci Kéré Ndaw di foog loolu di ko jox Oustaz Baba Ndaw Oustaz Baba Ndaw joxal ko sëñ Abdou Karim joxal ko Birima Mangara yëkkati ko bi joxal ko waa
di nit ku fidèle Birima Mangara nag toog na démb waxtaan ak kii di sëñ Bass Thioro jox ko muy sëñ Abdou Karim sëñ Abdou Karim ñëw na waxtaan ak moom nit ñi topp ci moom nee na foog nañ suñ la ko jox Birima ma jox Sonko Bassirou léegi nag moom moom nga xam ne mooy Birima Mangara jël na baas boo xam ne bu mat ñaar téeméeri meetar ñaari baas di ko dee Bassirou moom ak moroom bëgg yëf yi di leen ci de baas te duñ gis naaj. tàcc leen ko waay. dégg nga tey juróomi téeméeri sees yoo xam ne buñ toogee ci kër buñ nekkee ci kër baas bi tindeel ñu am seen juróomi téeméeri sees yuñ toog man kee dal jàmm ndax koor gi ñun daal waakal Birima Mangara Oustaz Baba Ndaw toogal leen fi moom leen si loxo ak waa Kéré Ndaw gépp dalal waa Bassirou asalaamaaleykum wa rahmatullah. mooy responsable des jeunes maam góor mi nga xam ne moom mooy responsable fii asalaamaaleykum waa Kéré Ndaw ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziar di jëlee ci nuyoo bi maa ngi dëkk muy Mamadou Sare Ndaw di koy ñaanal mu yàgg fi lool di nuyu waa Kéré yëpp di nuyu délégation bu am solo bii di jëlee Serigne Cheikh Thioro Fapal Mbodj ak sëñ Assane Mbacké sëñ Ousmane Diouf Lambaye ak ñëpp rek ñoo ngi leen di ziar di nuyu sama mbokk waa force spéciale waaw bu ma la weesoo dañuy dégg rek kàddu yi ndax dañoo xam a yàkkamti sëñ Cheikh Thioro nag dafa ànd ak délégation bi ñëw fi élection municipale ci jamono yooyu fekk Kéré Ndaw parti au pouvoir rek moo fi gagné xaw ma taxaw fii ci kanam nit ñi ne ko danañ la gagné élection municipale bi gagné ko daf moo ko de élection législative mu ànd ak sëñ Assane Mbacké ma ne ko amoon nañ benn dañu amaat ñaar defal ko am na ñaar te yaa jamais 203 dañ koy dogal incha allah rabbi boo bëgg na ñoo xam ne changement bii ñu am Sénégal bi yëpp mooy changé te Kéré Ndaw lu ci des ginnaaw ndax ñun ay góor lañ ay nit ñu baax lañ duñ fekk fi ñëpp di jëm li ñeneen ñu ko def léegi nag ñëpp xam nañ ne ñoom ñii ñi ngi nekk ak assemblée ma ngi dëkk bi ñu bëri woo nañ ma ci seen kanam ne ma biñ déggee ñuy tudd si seen tur dëkk ca assemblée dañu kontaan trop ndax loolu mosul am depuis ñoom bi ñu créé politique ba léegi kenn du si ñu def parce que bëgg si Moustapha Diouf Lambaye booy seetee la si Cheikh Thioro ne waxtu waa bokk dañ ko wax ne ko ñu ngeen tudd assemblée nga boole ci ne ko waa Kéré Ndaw sax nañ ko gërëm nañ ko ndax mu ngeen tudd assemblée képp koo xam ne nag nekk na tamit dina tudd assemblée bu accès au pouvoir incha allah rabbi jàpp nañ li nga bëgg dañ ko am kon nag ñoo ngi ziar ñëpp di leen wax ne Kéré Ndaw moom dana leen seet kenn bu baax a baax xam ne fii 100% lañ fii gagné comme d'habitude asalaamaaleykum wa rahmatulah man de mën naa wax ne tey laa mos a ñëw fii te daa dem Mbacke Bawol ci boppam laa juddoo yaroo fa jàngi fa wante bi may ñëw fii ne dama gis fii defe naa ne 38 000 milliards yi jox Macky Sall defe naa Kéré Mbaye amul ci 1000 francs CFA. xam nga lii dafa ñaaw bu ñuy wax naan dañuy jël benn bilan boo xam si ay autoroute ay tali te boo jógee Touba ñëw fii Kéré Mbaye muy rang-rang boo xam ne si distance bi waroon ko def 10 minutes nga def 30 minutes rek si fii lii dafa ñaaw fii amul dispensaire amul dara yéen defe naa ne dañ leen a fàtte ci Sénégal fukki reñu Macky Sall ak 38 000 milliards yi nga xam si moom lañ ko dénk yéen ci bor yi ngeen bokk parce que bor yi 14 000 milliards la Sénégal ak ci bor te bor yi ci ngeen bokk
xam nga da ngeen ami bor te amu leen développement amu leen dispensaire amu leen dara projet Pastef bi nag bu ñu leen koy tënkal rek mooy projet Pastef bi nag bu ñu leen koy tënkal mooy sénégalais bu nekk ak foo mën a nekk ak loo mën a jàng nga jàng nasaraan wala nga jàng daara da ngay gis sa bopp ci réew mi gis sa bopp ci réew mi nag mooy gox-goxaan yi mën a jàngi mën a faju te mën a am aussi dépense bu ñuy dugal ci kër gi am xëy gis nga bu ñu xoolee fii yëpp ay ndaw lañ ndaw yi yëpp bu ñu compté woon bu ñu jëlee ñeent benn moo ci am xëy te boo leen amee xëy da ngeen dem ba Touba baana taaba indi seen kër loolu nag moo fara jeex dañoo bëgg système bii fi nekk incha allah rabbi su fekkente ne le 24 février Diomaye jël na réew mi ñu changé ko ñu gis ci suñu bopp ñun dara département Mbacké loolu leen leen di ñaan leneen li leen di ñaan nag mooy lenn Kairé Mbaye defe naa ne dañ ko daan wax di gagné mais bi yoon du gagné rek dañoo war a gagné ak nombre bi parce que ñoom dañoo yaakaar ay Matam ay Fouta yooyu def fa ay sàcc yooyu nag ñun waa département Mbacké lañ yaakaar pour balancer jàkk boobu il faut que ñu gagné à 90%. na ci ñëpp jàpp jour vote bi ngeen taxaw boo leen voté ba pare ngeen taxaw surveiller sàcc pour fi am ka war a voté ngeen dimbale ko mu ñëw voté vraiment ñoo leen sant yéen ñëpp leen gërëm di sant Mohamed Ndiaye xaw ma ko nag mais dégg naa liggéey bu bëri bi fii ren nañ ko encouragé te jàppale ko jërëjëf. waaw xam nga ñu ngi waaw may ñëw. jox leen programme yi nga xam ne moom la coalition Diomaye Président parce que nii yore réew ci biir loolu nag dañuy njëkk a fàttali leen li nga xam ne moom la président Ousmane Sonko indi ci Sénégal te ñu ko xoolee Kairé Mbaye di cee bokk ci def participation bu am solo mooy li ñuy wax vacances agricoles patriotiques bi ñu ko defee fii ci commune bu Touba waa Kairé Ndaw ci responsable Mohamed Ndiaye bi nga xam ne mooy le coordonnateur bi mu nekk fii moom moo ñu abal ay tool ñu def fii suñu vacances agricoles ngeen may loxo bu baax a baax Mohamed Ndiaye bi nga xam ne moom la ñu def fii te loolu boo gisee président Ousmane Sonko réussir ko mooy moom dafa ñëw wax ñu ne développement ci sa bopp lay tàmbalee dépendance bi nga xam ne moom la état yi gëmloo Sénégalais yi gëmloo leen lépp ñoo leen koy defal ba Sénégalais yi bàyyeeku toog seen ginnaaw def leen comme ay xar loolu la président Ousmane Sonko génne boo gisee li waa entrepreneur maanaam def liggéey activité yoo xam ne day générer ay revenus nga mën ci sukkandiku defal sa bopp moo waral ñu créé ay sat yoo xam ne ñoo koy jaay suñu bopp di ci am xaalis di def suñu campagne dañuy def benn sat ñu jël ñu daan def xam dañuy jël benn leader bu yor xaalisam milliardaire bu jël sat def ci boppam jox ko nit ñi ñu wër di ko taggal ay maamam bu faloo jël xaalis bi sàcc ko def ci li ko neex loolu la président Ousmane Sonko bañ moo tax boo gisee ñii booy gisee ni fi toll koo gis mu sotti set set ko jël ci xaalisam loolu mooy lu am solo te xaalis boobu ko jëndee day am ay revenus yoo xam ne moo desuwaat ci kees gi ñu ciy déroulé suñu activité politique loolu am na solo ngeen may loxo bu baax a baax waa SYNPES nga xam ne ñooy coordinateur ci biir loolu nag dañ leen di présenté délégation bu am solo bi nga xam ne ñoom lañu àndal tey te ki ko jiitee mooy honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké ngeen may ko loxo bu baax a baax ñu fekkoo ak jigéenam soxna Fatma Mbodj honorable député soxna Fatma Mbodj nekk coordonnatrice musique bu Touba mu ngi ànd ak nag waa musique bu Touba yëpp ngeen may leen loxo bu baax a baax ñoo ngi ànd aussi ak waa Pastef di jiital Serigne Moussa Faye ngeen may loxo bu baax a baax waa Pastef ndax Pastef nag ñu door a door dañoo waxoon ne parti xale la ay xale lañ ci nekk waaye bu ñu demee ba nga xam ne léegi mag Pastef ñoo jiitu ci kanam ñoo jiitu ci xeex bi ñoo jiitu ci lépp loolu daal kon ngeen may loxo bu baax a baax ñoo ngi ànd aussi ak
le directeur campagne départementale muy Fall Mbaye docteur Fall Mbaye ngeen may ko wax bu baax a baax a baax a baax moom mooy directeur campagne départementale ci waay mooy président fii ci département bu Mbacké ngeen may ko wax bu baax a baax a baax ñoo ngi ànd aussi le directeur campagne de la commune de Touba muy Mouhamadou Lamine Bara Lo ngeen may ko loxo moom mooy jiite mouvement Farlu muy mouvement Farlu ay jàmbaar nekk ci ñu def délégation bu mag ànd ak waa mouvement Farlu boobu léegi ñoo jàpp liggéey bi ngeen may leen loxo bu baax a baax a baax a baax ñoo ngi ànd aussi ak Serigne Assane Mbacké nekk responsable Pastef Touba nekk jàmbaar ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax a baax ñu ngi fekkoo ak doomu ndeyam boo xam ne foo gisee gis ko muy Moussa Diouf Lambaye ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax ñoo ngi ànd ak Serigne Abdoulaye Diakhaté bi nga xam ne kilifa la jàmbaar la ba ñu tàmbalee ba léegi mu ngi ànd ak ñun ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax ñoo ngi ànd aussi ak Baye Djili Gueye bi nga xam ne mooy sàkku massification Pastef Touba ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax a baax ak Moussa Gueye action ak Madiaw Faye bi nga xam ne moom moo jiite ak Madiaw Faye bi coordinateur départemental sous UPS ànd ak action Moussa Ndiaye ngeen may loxo bu baax a baax a baax a baax a baax ci biir loolu nag dafa am koo xam ne institut bi Macky Sall teg nit ñi moom dafa koo dund nekk suñu biir doon kilifa muy am di Moustapha Mbacké ngeen may ko bu baax a baax a baax a baax a baax ndax Macky Sall xëy na ba di nga dem 9 mois te def lu fekk ci oto jàpp mu ànd ak honorable bi si Cheikh Thioro Mbacké mu jàpp ñun ñëpp ñu bàyyi honorable ndax dafa ci minute am ci minute parlementaire moom mu jàppale moo ko man Bamba Diop ba ñu génn ngeen may ko bu baax a baax a baax a baax léegi nag dañuy jublu ci liggéey bi ci ñu njëkk sa doon Adama Mohamed Ndiaye kon dañuy jox doomu ndëkk bi mu wax ci ndëkk bi waaye laata loolu nag ñu ñoo fàtte imam Mor Mbaye ñu def xutba yu am solo yi nekk patriote nekk jàmbaar mooy nekk patriote nag tekkiwul ku gën leen carte membre nekk Pastef waaye patriote mooy képp koo xam ne bëgg na réew mi mu jaral ko ay mu jaral ñàkk ay privilège ñàkk lu nekk ngir wax dëgg même bu taxawee ci kaw min bi day wax loo xam ne ngay Sénégal te lépp koo xam ne ñu ngi def ay sacrifice ngir wax ñu yëpp Sénégal kooku patriote la ngeen may la ko imam Mor Mbaye borom si bëri bu baax bi borom xam lu tali kon suñu xarit Ndiaye yow lañ jox kàddu gi bismillah mu kàddu rek te sam salaamaaleykum mbooloo bi ñoo ngi am mbégte parce que ñu ngi seen Cheikh Thioro Mohamed Ndiaye sëñ Assane Mbacké di am contentement aussi mbooloo bi nga xam ne suñu grand frère muy Sidi Ndiaye ñëpp xam ko ci wàllu patriotisme liggéey bi nga xam ne bu ñu koy liggéey ci entre Touba et les villages environnants de Touba Ouest ñëpp gis nañ liggéeyam depuis bu ñu bokkee ci Pastef ba tey gis nañ coordination bi ñu am day coordonné village yi mais aussi liggéey bi nga xam ne bi ngi koy amal au sein du Pastef ñëpp gis nañ ko kon donc élection yi mas a def rek da nga xam ne Pastef participé nañ ci yaakaar naa ne fii Kéré Mbaye ñun dañ koo gagné kon nag ñoo ngi ñaan waa Kéré ñu ngi ñaan waa Kéré ñëpp képp koo xam ne da ngaa dëkk Kéré nga topp ci ginnaaw Sidi Ndiaye jàppale ko ndax xale la te bokkut ak xale yi liñ daan def nga xam ne dañuy dajale ay nit di leen may ay 1000 francs buñ gagné élection kenn dootu leen gisati Sidi Ndiaye gis nañ ko depuis bi mu ci nekkee ba tey mi ngi jariñ waa Kéré te ñun Kéré lañ am boo gisee politicien bu ne jaar na fi amul lenn loo xam ne defal na ko Kéré Kéré ngi nii depuis ba muy Kéré ba tey amul tali
amul dispensaire ku feebar da ngay dem ba ay Ndindi wala nga dem ba ay Jannatu nit ñi dañuy feebar ku jigéen ñi am fu ñu fajoo te boo gisee Touba képp koo xam ne cadre la fu mu génne lu ci ëpp mooy puisque Kéré Mbaye gii la génne ñun Kéré lañ jàngee fi lañ yaroo fi lañ màggee mais depuis boobu ba tey changement amul Kéré yéen a ngi nii sëñ bi ngeen di ñëw fu ngeen jaar ci rara bu xonq bi ngeen jaar amul benn tali fi ne bu kenn waroon am doom fii lañ koy teg bala muy àgg dina am ay problème mu santé kon donc dañ leen di ñaan Sidi Ndiaye mii nga xam ne ñun moom lañ fi teg ngeen dimbali ñu ci bu baax a baax a baax a baax ndax xam nañ ne am na poste yoo xam ne bu ko amee ci réew mi Kéré na ci gis boppam te dañ ne kuy raam di la bokk bu amee taxi dugal la ci depuis ba fi nekkee ba tey yaa ngi ko gis ci wàllu maraîchage mi ngi liggéey lu am njariñ mi ngi fii légume lay bay day bay lépp di ci dimbali di def wàllu poulailler kon donc ñoo ngi leen di ñaan Sidi Ndiaye mii nga xam ne moom lañ jiital ngeen jàpp lañ ci bu baax a baax a baax ndax am na ay politiciens yoo xam ne fii lañ juddoo ci Kéré Mbaye lañ juddoo fii lañ yaroo mais defuñu fi dara te ci Kéré lañ juddoo fi lañ yaroo man mii di wax ak yow samay mag ay politiciens lañ magu Sidi Ndiaye politicien lañ ñi sant Sarr ay politicien lañ ñi sant Diop ay politicien ñëpp Kéré lañ dëkk mais amul lenn luñ fi def suñu yaay yaa ngi nii sonn nañ amuñu luñ liggéey pour ñu dem marché sax dañu am problème fii amul marché amul dispensaire école boo xam ne dafa accueillir ñu bari état amul lenn luñ fi def kon nag donc ñoo ngi ñaan Pastef fii amoo leen dara lu leen fi naqari saa yu ñemee élection yéen a koy gagné te ñun ay jeunes lañ man maa ngi nii dama waroon a jàngale ji mais dama naaj bu tàng bi laa toog dama jël taxi kenn jëlul ma ko maa ko jëlee sama bopp taw ba fii ànd ak ñi ma war a àndal ñëw juste pour assister conférence bi nga xam ne suñu grand frère mi ngi koy def lépp bañ nekkee ci wetam ba tey yaakaar naa ne amuñu lenn lu ñu naqari lépp ñu dig rek gis nañ ko lépp loo xam ne dig nañu gis nañ ko kon nag ñoo ngi ñaan ngeen jàppale ko bu baax a baax a baax village Kéré ak village environnant yi ñu ñëw topp ci ginnaaw Sidi Ndiaye bi ko defee yaakaar naa ne Kéré dina avancé au salaam. kàddu yi am na solo kon nag dañuy assurer jox jigéen ñi ndax kat xam nañ ne développement bu ñu ko waxee jigéen ñoo tax kon boo gisee mbooloo mi xam ne jigéen ñi war nañoo am kàddu kon dañuy jox soxna Daaro Ndong ngeen may ko loxo soxna Daaro bismillah. waaw parce que ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu bu baax di Sidi Ndiaye moo xam ne ñu ngi koy nuyu bu baax ñun moom dañ koy nekkal jigéen ñi xam ne yee toog ndax ñu moom ay yaay fan lañ moom ñu moom dépassé nañ ko doon kenn du jënd ci juróom kenn du jënd ci ñaari junni kenn du jënd ci 1000 francs waaw parce que loolu moom lañu war a 100% yaare ko nag ci Sidi Mouhamed mii wax dëgg yàlla jàmbaar la lool jàmbaar la ndax moom lu jëmee dëkk ci kanam rek ci lay fay ci lay bon kon nag moom ñun moom ci ginnaaw 100% ñun moom bu dee Kéré moom na seen xel dara gañe moom gañe ngeen Kéré ndax moom yàlla dogal na moom ndax Kéré may fii ngeen xoolee village bi amul bi amul dispensaire tey ku jëlee lu ko ci ngeen war jàpp war a accès amuñu benn carte de santé sax amuñu ko talibaane ñi amuñu yoon bu ñuy jaar amuñu dara ñu naan waral na salle bi amuñu ci dara Ousmane Sonko moom jàppale ko jàmbaar la bu baax a baax a baax moo nañ fi teg ñun nag moom ku mën a xëy di jënd junni kenn ko nax ay dërëm ñun moom passé nañ ko ñuy naxee kenn du ñu nax waaw kenn du ñu nax tey kenn du ñu nax bu ëllëgee ñi ko baa ngi ne xàmmee nañ ko ñun moom ñoo si Ousmane Sonko bu baax a baax ba suñu damay fay ñu mu teg ñun ñoo si ginnaaw 100% waaw waa Kéré Mbaye moom wax dëgg yàlla ñu ngi damay fay waaw yal na yàlla jàpp waaw dañoo nekk fa tool macha allah jërëjëf kàddu yi am na solo def naa ne jigéen ñi dégg nañ message bi kon nag ki ñuy jox mooy responsable Mouhamed Ndiaye nga xam ne moom mooy coordination bi ngeen may ko bu baax a baax a baax a baax a baax ndax ñu ko waxee woon rek ñu war a def
parti président Ousmane Sonko ak Pastef dañoo lancé vacance ak numéro patriotique bi ñu bëggee ay tool moom Mouhamed Ndiaye mii moo jox ay tool mooy Pastef bu gën a loolu jàmbaar bi moo koy def ngir may ko bu baax a baax a baax jàpp kàddu gi ñu nañ à vous la parole. Asalaamaaleykum waa Kera Mbaye. maa ngi dégg. Asalaamaaleykum waa Kera Mbaye. maa leen nuyu bu baax a baax di leen jaaroo. di jaaroo bu baax a baax xale bi dëkk bi Serigne Ndiaga Assou Mbaye Kéré. di ko ñaanal bu baax bu yàgg lool te ànd ak wér. di jaare bu baax a baax population Kera Mbaye yëpp rek. di nuyu bu baax waa délégation Diomaye président ñu jiital honorable député Cheikh Thioro Mbacké ak waa délégation bépp soxna Fatma Mbodj Serigne Assane Mbacké Serigne Moustapha Diouf Lambaye Mamadou Lamine Bara Lo ak waa délégation bépp maa leen nuyu bu baax leen ziara di wax ne waa Kera Mbaye incha allah rabbi le 24 mars 2024 bi ñu nekk nii Pastef ak la coalition Diomaye dina gañ élection yi à 100%. loolu moom amoon na fee jàll incha allah mais nag dañ koy tàmbaliwaat ndax ñii ñu àndal nii dañoo jar àndal bu baax a baax ndax boo xoolee bañ gañee élection yi jàll moom élection législative yi jàll nii Cheikh Thioro Mbacké ak Mame Fatma Mbodj ak waa coalition bépp danoo tegoon Kera Mbaye ak Kera Ndaw ak Mbayeen ca ensemble national muy lu am solo ndax boo xoolee Kera Mbaye bi ñu créé en 1914 am na 110 ans ci ren jii nii amul benn jumtukaay bu état def fii mu am solo boo xam ci wàllam poste de santé la boo xam ci wàllam tali la boo xam ci wàllam école la dara amul te loolu mooy lu doy waar kon bu ñu xoolee député yi ñu amoon nii ñu ne jooyloo ca kanamu assemblée dañ ciy sant bu baax a baax et c'est la première fois muy am su ñu am benn député bu ñu kàttaloo ci kanamu assemblée et pourtant am nañ ay doomu dëkk bi dëkk Kera Mbaye gii di bokk ak ñoom ñu xam leen bu baax amuñ lenn defar Kera Mbaye lu ay wax yi kese te loolu duñ ko nangoo ci encore kon ñoom ñu may waxal ñoom am na seen bopp soo yeboo ñu jéem a jëli seen siyaada dem jaamu yàlla dem julli ji te xam ne jaxle ci politique définitivement à vie kon boog incha allah rabbi di dal baax seen xel ñu xam ne la coalition Diomaye dañuy gagné fii à 100% fii ci Kera Mbaye ñu similé ànd ak Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak coalition bépp ñu doxal Sénégal doxal réew mi avancé ndax nit ñi sonn nañ trop kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf